ñi den def revue de presse ci yeneen radio yi ay nular lañ deet way way deet way ban mako wax way deet parce que niñ ko defé niñ defé li journal bi bind ak ñom liñ revue de presse du ben lula ci leer ñew niñ revue de presse affaire bi dafa melni tay ji pire dañ fa denc ay arme ak ay balay fétal est ce que journal bindu lolu di bindu lolu noko xamé gendarmerie tiawon ñoo doon def ñoo monter ci garage pire comme niñ koy defé chaque jour di contrôler auto yi ben auto ñew ci garage pire ba ñu contrôler ko fa gis fa ay munitions ay balo fetal waaw waaw waye sunne tay ji ay arme ki fetal lañ fekk lañ gis lañ japp lañ fekk pire det lool journal info bobu observateur moko bind samedi waaw te ni nga ko waxe non la ko bindé waaw mais ni revue de presse wuñu ko ni parce que tay ji ñi dëkk pire té nek ci bitim réew ñi dëkk pire nek aduna bi yépp non lim wax dëgg la parce que jour bobu dëkk ba ñëpp jaxlé ah waaw mais man jour bobu ma ngi pire wa pire yeguñu ko ñoo fo dégg ay fétal bali fétal lañu ay balu fétal lañu wax ni dañ ko fekk pire mu melni manam man dégglu na revue de presse mais soko dégglu day melni affaire dañ ko fekk ci bénn kër ban non quand même ki la macc lo ki la jambulo dakar mo la macc lo say baram pire lañu fekk bali fétal fekk ñuko fa dé ku lak mburu tuddu dëkk non pire fekk ñu fa bali fétal fañ ko jappé dédé bali fétal ya leen fa fekk wa bat patay rek auto bu jëgé feulé ci Allah bay rombo wa d'accord mais lu mën di doon rek bali mom pire la fégné fan la fum fégné pire bali fégnéwul pire bali fétal do doon rombo auto bu doon rombo fexel fexel ba gendarmerie ñu wa pire auto bu da ma won yow nuyuguma la deggu auto bi do doon rombo fexel ba gendarmerie jappiwul bali fétal yi pire fa la ko jappé jexna wa fa la ko jappé mais bali fétal yi dekkunu pire